nga tontu walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin yandi nga ngi ni tasbital bakuleen bakuraan mbake woor yandi nga ngi ni tasbital bakuleen bakulaan mbake woor kuy te wayo ki ma way abduram ngay wel mbaate buur Serigne Mourtala Fallilo kuy te wayo ki ma way abduram ngay wel mbaate buur Alaaji Fall Mbakke Alaaji Fall Mbakke may na ma ci ay yéreem maa ngi sol bala ma ca ngay doon loo na ma ab sabadoor moom la maam Cerno Ibra Faati daan barkeeloo ngir ka xam sol na mbubbum Basiir Alaaji Fall Mbakke moo ma yar bul ma roy ku ma roy xam ne roy dul fi biir man di leer wuute na man di naan gaynde njaay wuute na bukki njuur Alaaji Fall Mbakke li nga neel ay wookaa du ko lay yàlla noppi na bi teeki biir Baye Cheikh Moutala la gërëm Baye Cheikh Moutala Baye Maymunatun de suka joor Alaaji Fall Mbakke mooy fal di folli te ku ko neex mu fala ngay fale Alaaji Fall Mbakke mooy fal di folli te ku ko neex mu fala ngay fale ki mooy saahibul kumala Alaaji Fall Mbakke mooy fal di folli te ku ko neex mu fala ngay fale ki mooy saahibul kumala moom raw na mbooleem yi fi yaaram ci wàllu gune soo daanu bi daanu fuuri naari laajte na la Alaaji Fall Mbakke laajte na la Alaaji Fall Mbakke fuuri naari laajte na la Alaaji Fall Mbakke fuuri naari laajte na la Alaaji Fall Mbakke maamam sirif la sirifun bur sirifun sirifun bur sirifun sirifun bur sirifun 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 tuwa jublu la Alaaji Fall Mbakke du ko tisaatir te siyaakaar du ko laaj ku laaj may la nga géejël Serigne Fall Mbakke xam nañu la ana Muhammadu naan Muxtaaru maa la ko way amanal Muxtaar maa la ko way ana Muhammadu naan Muxtaaru maa la ko way yow Seex naal Fallilu yaa moom yi fi may ma ci la lawlaa ko Seex Fall Mbakke xiiwali wal kon bu dool waleete ngeen way Seexuna Fallilu fadlun hasimun sirifun farisun fatilun Mbakke mu soobe la ki ma njiit mooy wasila lor dem na xiiwali baawaan dootu jeex abadan ku sopp Seex Fall Mbakke xéewal war la ku sopp Seex Fall Mbakke xéewal war la radula day la mën a daa Seex Fall fi abadina xëyri la mën a daa tànne fi xam nañu la wax bu rambur nga gaaw ko def li ay ki ñu bëgg wax diwaan ya seen mbooloo ma xam nañu la bi seen wilaayati yaa yor Fallu maam nga bu wér sirif yaa jiite mboolem ku ne wàllu la gaal gaa ngi nii teer ku la patane yaa xala yëg gaal gaa ngi nii teer ku la patane yaa xala yëg ku nekk ba tarde yaa xale yëg ku lu gaaw sëriñ bi Cheikh Fall Mbakke àggala la àddina ndax day bëgg a jeex am ngaa ñu baax ñeey bëgg a jeex am mbëru ndaw yaay bëgg a seex moo gaañ xam na ka pexe ku woote woon ak tarbiya ku woote woon ak tarbiya ak xamoon ak tarbiya moo bu demee ba surga ya ku leen di wax naka pexe jaaraama Seex Ibra Faal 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 Ahmadu Faal Seer Njaay biram jibi ma cangaay kur jëgg baay la la Faal maami Seex Moodu Fallu Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal am ngay dërëm Faal am ngay ngërëm fop sey dërëm Faal jëndee ngërëm loo ma sa am tabal këram maami Seex Moodu Fallu Faal ay junni daan nga daa joxe Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra
Ibra Fall Ahmadou Fall Seer Njaay biram di bi ma cangaay kor jëg bàyyi la Fall maami Cheikh Modou Fallou Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall lañu ko may ba julli wàcc waa këram ba du ca dal waaju ko weddi laa yërëm képp ku naan la bay Fall la bondu julli ne ko kasab ta moom ak julli am poussière la sax buy jolli Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall jaraw lak Cheikh Ibra Fall jaraw lak Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall jaraw lak Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall lampu ngëneel bi Bamba taal lampu ngëneel bi lampu ngëneel bi lampu ngëneel bi Bamba taal lampu ngëneel bi Bamba taal leer nga réew mi yaa Kamal Fall yàlla nga doole bërëx Amadou Fall Seer Njaay biram ji bi cangaay kor jëkk bàyyi la Fall maami Cheikh Modou Fallou Fall maami Cheikh Ndigal Fall maami Cheikh Ndigal Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall am ngay dërëm Fall am ngay ngërëm fab say dërëm Fall dina ngërëm loo mu saam tabal këram maami Cheikh Modou Fallou Fall ay junni daal nga daa joxe Cheikh Ibra Fall Alaaji Fall Mbakke xam na la maam Cheikh Ibra Fall Alaaji Fall Mbakke xam na la juma jaw saar na la lamp ngi nii téem na ko ne sooroor ba nu naan lamp Fall la ni saa baay Cheikh Ibra Fall ngi nii sooroor ba nu naan lamp Fall la ni saa baay Cheikh Ibra Fall ngi nii sooroor bi nu naan lamp Fall la ni saa baay Cheikh Ibra Fall ngi nii jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall Ahmadou Fall Seer Njaay biram di bi ma cangaay kor jëg bàyyi la Fall maam Cheikh Modou Fallou Fall Cheikh Muntaxa ni nga mel la Cheikh Basiru meloon kon gàcce nga la ma yokkaan nga lii fi ne woon Cheikh Muntaxa sa baay yu baax yi fi ne woon xam saw doxin dan la na woon te lee taxoon ñu wóolu woon la boobee ba tey danga caa jugul Cheikh Muntaxa Cheikh Saali wala tànnulu Cheikh Murtala la jiitalu Mbakke mosu xalaata noppalu Mbakke danga fonk ndigal sa baay yu baax yee bañ demee nit ñi xam ne yaa ñeme ñëpp gëlëm bam leen demee yaa jug taxaw ne toog warul Cheikh Muntaxa ne gee Sëriñ Baara sa mag naan ko sëriñ bi yow la teg ci sun kanam yóbboo nga jug jiitu ñu topp lay jëfal toppe ko noon war maal ko lool akuk wegeel akuk ragal di boole sëg ju ragalal di yóbbu tey déglu ndigal Cheikh Muntaxa Basiro Cheikh Muntaxa Basiro Cheikh Muntaxa Basiro sa addiya fi jommaloon murid yi ngir jëfin wa woon lu njëkk lii mii nun ko woon Mbakke sa fi bi tuuti wala addiya sa waajur wa dundoon Cheikh Muntaxa Basiro bas ba ka Fatima demam Cheikh Muntaxa Basiro ni nga mel Cheikh Muntaxa Basiro ni nga mel sagal nga sa maam yi baax fi woon sagal sa baay yi baax fi woon sagal nga sa maam yi baax fi woon sagal sa baay yi baax fi woon ni nga mel jëmb la siraatul mustaqim nga tagu wa man murid topp ndigal joxe ndigal wone ndigal yàlla na saw fan di wéy Cheikh Muntaxa Basiru Mbakke tey jii Sëriñ Bamba sa maam moo jug taxaw def la imaam
Cheikh Mountakha Bassirou tey ji Serigne Bamba sa maam moo jóg taxaw def la imam te doo ci gan miin nga imam nee naa sa jiitu gi raxul Serigne Mountakha Bassirou ñaan naa sa waxtu wi di gee nga yàgg fii di kii di kee bur yàlla def ak wér ca kee borom bi dolli laa sagal Cheikh Mountakha Bassirou jullil sa waxtu nag te ñaan booy jàng saar nga njëkke laan booy taaya yit nga yàgg ñaan jiitu ñu topp lay jëfal buur leen te waq te daw a daw ndax gaar nga tëdd na léegi mu daw daaru mi nan la gaar ba ne safoor baa nga fa la ne iblis sa fii na tam kulil janna min daaratil minan yaa salmina Cheikh Moustapha Bassirou nga fa taxaw dina nekk fekk mu di ñëwoon du fa jóg man fa loo kasa maa la ko way yàlla nag ma dolli may ak xéewal ba ma mën a way taxawlu naa yàlla na Serigne Touba naa defar si mbir baati naan aw baana wax ba laaw biim li Moussa ànd ak Serigne Touba te taggoog Moussa mu nga kasa maa la ko way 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 jar na ko Cheikh Moustapha Bassirou nga fa ne mooy defal déggal murid ya fa ne mu nga kasa maa la ko way mooy defal déggal murid ya fa ne Bassirou nga fa ne man fa loo kasa maa la ko way déggal murid ya fa ne man fa loo kasa maa la ko way yàlla nag ma dolli may xéewal ba ma mën a way yàlla nag ma dolli may xéewal ba ma mën a way Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké akasa sa waajalaay jooy Serigne Saliou Mbacké jooy naa ko jooy xol yu foor man ñàkk naa wursu foor jant la moom moo tax mu muur leerug biddiw yow xamal Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké bu yëglu woon duñu fi des wallaay kon ñu dem mu des Serigne Saliou Mbacké ndax nañu moom kat ba ni fees ñu des fi noonu ku ñuy defal Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou daa mel ni maa ngi lay janeer ngay saafu woon te ngeen ginaar ak xaadimam bu dey ba waar ca aljanna firdawsi ba ñu ngi la jotal seeni ngërëm te di la wax yaari ndam Serigne Saliou Mbacké li nga liggéey rek doy na ndam l'islam ji jël nga raayo ba Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké demuk Serigne Saliou guddi ga nag la door a siiw xibaar ba tas ci mépp réew ma mel ni dof bu ma tayeewu maag bépp donga bu mu fi ba ñun ñëpp mujj mel ni liir boo xam ne ak dundam ci weer la tollu nday ja xëy ko reer mu yuuxu rek tawa ba Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké daa mel ni maa ngi lay janeer Serigne Saliou daa mel ni maa ngi lay janeer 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 Serigne Saliou Mbacké sagal na baayam bismillah sagal na yaayam sagal na ñëppam dem ñëw na dem na Serigne Saliou Mbacké sagal na baayam sagal na ñëppam sagal na yaayam sagal na baayam sagal na yaayam dem ñëw na dem na Cheikh Saliou Mbacké Cheikh Saliou Serigne Saliou Mbacké nem def jumaa ji te musula laaji corniche mu baaja te lii ñëw na duy géntu duy nax te ñemee su ko wax maa dégg ñuy wax Cheikh Saliou Mbacké dem na taxawlu na yal na Serigne Touba naa defar suñuy biir baati naan aw baana wax ba laaw mi li Moussa ànd ak Serigne Touba tàggoog Moussa wax ba laaw mi li Moussa ànd ak Serigne Touba tàggoog Moussa jërëjëf. sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Abdou Salam. macha allah. moom sëñ Massamba ne jox na la $20,000. ndeysaan suba ne xam nga place am dana ma woo
moom ne sëñ Saliou rek lay dund. dëgg la. moom sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Abdou Salam moom Cheikh Massamba. dëgg la barki ne ma ngi fii te jox na la ñaar fukki junni addi sëñ Saliou. ñoo ngi koy sëñ Xaadim Njaay tasawuf alhamdulilah sëñ Saliou Seck Italie waaw